bëgg naa tuub dugg ci diine ji boo waxtaanee ba mu jël décision jopp na nga koo wan ne ñii maye ñu ko ñii maye ko mënuñoo def leen du loolu buñ ko mayee ba noppi nag ñu def sañu képp di lay kattan ndax dëkk bi am na daayira maam jaara bu fi ne yoo xam ay jigéen lañ ay jigéen te ñoom ñëpp dañoo weex tàll ñun ci dëkk bi lañ leen fekk ñoom ne ci sëñ Touba gi ba ñoom ñu gis ñu xemmeem ñu ñëw fekk si ñu taxawal fi daayira maam jaara barki Dembo Njaay képp biñu demee sëñ Isaaxa la ma wax dani ma sëñ Bamba tey laay doog a gis daayira maam jaara boo xam ñëpp ñu xonq lañ kilifa dugg na fii di wax ñàkk doxuk daayira boobu te ñàkk xam la ko te képp waaye teg ko ci xam-xam ndax dëkku fi foo dëkkul nag mënoo faa wax loo xam waaye defe naa ni daayira boo xam ne ba muy sos doom juddoogu ci doom dem ba judd ci ba dëgër ci bay jàng alxuraan bay wàcc daayira boobu ku naan doxul xamoo li ngay wax yow loolu mooy dëgg nañ dimbale nit ñi te wóolu sëñ bi te ànd ak moom te xam ne li ñuy gis ni yëpp ak ñaanam gu nangu la woon boo xam ne ñun yegseeguñ ci dëkk bi loolu mooy dëgg kon nag yaay faal yi du ñu def lu dul li ñu war suñu digg ak ñoom képp lañ mën a def te mooy tuubal leen jéem leen a booleeg seen morom yi ne ci dëkk bi te doon ni ay jullit xàqan ay murid saadeex ndax ay kilifaa ko seede du ñun kon loolee mooy dëgg keneen koo am nag loo ciy wax ak looy critiqué xool da ngay xaar feneen nga wax ko waaye du fii ñun lii rek lañ mën ak ñëw sëñ Bamba maa ngi jëngalu ci kaddu yu baax a baax maa ngi jëngalu ci kaddu mënuñu ci leneen waaye nag la ñu war a wax it mooy ñi nga xam ne ñooy ànd ak soxna yi na ngeen bàyyi xel loolu bu baax ñun foofu ñu de folklore ñu de lii du ay folklore de képp koo xam da ngaa ñëw ci bis bii gis ñaar tuub nga ànd ak sa soxna ba ma ko ne ko demal tuubi yaa ngi ci erreur boo xam ne xamoo lu mu doon fii ñun dañoo bëgg ñu am responsabilité parce que am nañ ci loo xam ne xoolal sañu borom da koy laajte rawatina nag boo nekkee koo xam ne ku xamul la. Señorita, disculpa por la molestia. Acá el paso que está entrando no es una joda. No es una joda, es algo serio, pero muy serio. Porque es sobre religión. Es fe de algunos que están acá. Y es algo muy importante. La chica que está atrás tuyo hace muchos años que está dentro de esa religión. Y no están jodiendo. Entonces que nadie te empuja para entrar en esa religión. Porque hay entrada pero no hay salida. Porque la salida es un castigo muy fuerte. Que después cuando vos entras en esa religión, te van a dar el número de teléfono de esa chica, te van a enseñar muchas cosas. Ahí vas a aprender. Abrir tus ojos. Eficaz con quién anda. Porque una vez que entras, vos sos igualdad que toda la gente que está acá. Te lo pido por favor, que nadie te empuja. Porque esa religión no forza a nadie para que entre adentro. Pero necesitamos, pero la realidad, algo con fe, algo con dignidad, con pensamiento, porque la religión musulmana no es una joda. Así que por favor, ahora los santos que están ahí van a preparar la cosa y te van a entrar. Pero desde hoy, lo que le castiga a este te va a castigar a vos también. Lo que le da como beneficio con lo que sea te va a tocar a vos también. Así que prepárate bien. Prepárate bien, por favor. No es para asustarse ni nada, porque esa religión es amor y paz. Por favor.